mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm tey nag dañuy ñëw ci suñu numéro 4 comment sécuriser WhatsApp naka la ñuy aaree WhatsApp tey nag dañuy ñëw ci suñu 4e vidéo dañuy ñëw fii WhatsApp ñu ngi leen di ñaan nag ngeen abonné di partager da ngeen di bës abonné bu rouge boobu bouton bu rouge boobu ngeen bës daal di bës cloche notification bi mooy waral vidéo bu ñu def rek nga man say jot ci sens yi jërë ngeen jëf dañuy ñëw WhatsApp bu ñëwee WhatsApp tey nag dañuy ñëw ci statut maanaam lii mooy statut maanaam kan nga bëgg mu gis sa statut wala bëggoo kenn gis sa statut wala naka ngay amee koo xamante si ni bëggoo mu gis sa statut parce que léegi day am statut boo xam ne boo ko dugalee yow bëggoo kii gis ko wala bëggoo kee gis ko wala bëggoo nga tànn nga xaare ma nga tànn ñi nga xam ne ñooy gis sa statut dañuy ñëw ci 3 traits yi bu ñëwee ci 3 traits yi nga ñëw paramètre ba tey paramètre fi la lépp di xewee boo ñëwee paramètre nga ñëw fii compte bi fii boo ñëwee fii nga ñëw ci kaw fi xomb li nekk boo ñëwee fi xomb li nekk ñaar yi ñëwoon na ñetti yi ñëpp bu ngeen seetaanee suñu vidéo yi ñu mujjee def yi yëpp ñëw nañ ci tey dañuy ñëw ci 4e vidéo bi tey fii lañuy ñëw statut ay contact fii nga ñuy ñëw boo bësee fii gisoo fii moom ñi nga yor sa numéro ñëpp dañuy gis sa statut boo ko defee fii nii maanaam ko enregistré sa numéro wala nga enregistré numéro dañuy gis sa statut boo bëggee nag kenn koo xam ne bëggoo mu gis sa statut da ngay ñëw fii boo ñëwee fii gisoo sa contact yaa ngi nii sa am yaa ngi nii nga tànn koo xam ne bëggoo mu gis sa statut comme ça tey man su ma doon tànn ma ñëw kii ma tànn ko daal di bës sélectionné fii bu ma ko defee nii kii duutu gis moom sama statut gisoo bouton rouge bi boo gisee rek boo ko sélectionné mooy yow kii bëggoo mu gis sa statut quoi waaw léegi ak képp koo xam ne bëggoo mu gis sa statut rek da ngay ñëw tànn ko nga tànn def nii boo gisee bouton rouge bi rek mooy effacé nga ko moom duutu gis sa statut waaw voilà léegi ñu ñëw waaw léegi fii nag mooy nga partager sa statut ak koo xamante si nii bëgg nga waaw nga tànn koo xam nga tànn ñoo xam ne ñoo gis sa statut ak ñoo xam ne duñu gis sa statut waaw nga sélectionné fii ngay sélectionné partager statut voilà tey vidéo bi loolu la woon yaakaar naa comprendre ngeen man nag fii laa koy bàyyi parce que statut am na solo am na loo xamante si ni da nga koy yëgle boo ko yëglee boo bëggee nit ñi xam ko da nga koy statut parce que léegi tàggee gi yëpp léegi presque ci statut lañ koy defee waaw jërë ngeen jëf ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné di partager jeexalaguñ nag parce que WhatsApp li ci am solo yëpp danañ ko indil leen ko yëpp loolu nag boo bëggee di ko jot da ngay abonné boo abonné vidéo bu ñu def rek vidéo YouTube da la koy envoyé waaw jërë ngeen jëf